asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221. Guinée lañ koy tàmbalee liñ fësal ci kayitu xibaar yi mooy kat buñ moyul kat dinañ leen exclure kat duñ bokk ci prochaine compétition rawatina biir moom lañ jublu muy CAN bi ndax ñoom kat dañoo war a amal élection pour tabb seen bureau exécutif waaye kat élection yooyee jaaru yoon ba tax reporté war nañ ko sa samedi dinañ amalaan ndaje et que buñ moyul nag lañ wax ka nga xam ne moo teewuloon FIFA bu defee rapport wax njuñ njaaj yi nga xam ne am na fa nag mën nañ leen teg ay daan dem na ci ba sax ñu exclure leen ci CAN bi comme ni ma ko njëkk a waxee ci samay kàddu que ñoom pour rappel ñooy partagé même poule ci poule C bi Sénégal Cameroun ak waa Gambie. Al Hilal club bu Kalidou Koulibaly boobee ñoom qualifié nañ huitième de finale bu Champions League asiatique de même que Al Nassr. France mooy mujjee daan Mali ñaari bal ci benn loolee may ko mu doxal ci finale UDC bi contre la Mannschaft di Allemagne bi moo daan Argentine ci teg dóor ya kon Mali yee li ñoom mooy que ils n'ont pas démérité courage à eux ñoom dinañ joonte petite finale bi. Malick Thiaw dafa amee gaañu ba tax na kat liñ fësal mooy que ci biceps fémoral bi la mooy que ci cuisse gauche bi dinañ defar yeneen analyse xool ba xam voilà ban ab lay toog. Paris Saint-Germain dafa sàcc kat ndambeem Newcastle voilà moom moo ko gënoon yeyoo du samay kàddu Samir Nasri mu ne nag penalty bi nga xam ne arbitre bi sifflé na ko nag amul benn yoon voilà ka nga xam ne mooy Marcignac boo leen fàttaliku ci atum 2022 moo vision finale Argentine contre France et que Samir Nasri du moom dong de ñu bëri jàpp nañ ne kat penalty boobu amul du samay kàddu ki nga xam ne moom mooy Habib Beye ci ay kàddoom nag mu ne c'est trop léger nag pour siffler un penalty kon commentateur bu Canal Plus boobee dafa rejoindre naataangoom di Samir Nasri penalty boobee nag mooy may Kylian Mbappé mu égaliser club bi di Paris Saint-Germain voilà en toute fin de période ñu témboo ak waa Newcastle un but partout ci match nul boobee nag Paris léegi voilà mooy deuxième kon en cas de victoire foofee ca Dortmund bi qualifié na ba noppi voilà la ñuy qualifié nag kon mission commando la ñuy demee foofee ca Allemagne Newcastle nag lépp changé na les Magpies nag ñoom faw ñu dóor ñu dalal waa AC Milan daan ko et que espérer que ki nga xam ne mooy waa Dortmund duma les Parisiens. ka nga xam ne moo newoon ca VAR ba di indil jàppale ci arbitre polonais bi mooy Marcignac moom kat teg nañ ko ay daan. ndax kat voilà jàpp nañu kat moom mooy responsable ci erreur bi nga xam ne voilà Marcignac amoon na ko sifflé penalty Ousmane Dembélé moom kat dañ ko suspendre seen jor ñu war a amal contre Dortmund ginnaaw gi kat ba mu dégager bal bi voilà dafa meroon nag mooy coupé carton. ñu wéyale xibaar yi Barça qualifié na huitième de finale après 2 ans d'attente kon catalan yi kat vraiment sont de retour. Xavi mu ne nag premier objectif ñoom atteindre nañ ko mooy qualifié huitième de finale kon nag voilà nañ ci profité li ci deskat ñu wéyale ko ci phase de groupe bi directeur Barça bi mooy Deco mu ne ñoom ñoo jël ndogal kat xaatimalaat contrat ki nga ne mooy Xavi ndax am nañ wóolute ci moom pour rappel contrat boobee dafay dem ba 2025 ñoom nag ñu ne voilà duñu gëstu benn yoon di déglu ñi nga xam ne voilà ñu koy critiquer di fësal ay rumeur kon ñoom am nañ wóolute ci technicien espagnol bi. Barcelone benn club mythique la temps pour moi mi ngi féete ses 124 ans que jogante yu Ligue des Champions ci mercredi bi jàpp leen Galatasaray Manchester United à partir du 45 et que ci jogante boobee lañuy deseen ndax supporters yu Galatasaray ñoom nag ñoo appel benn mot d'ordre mooy que ci jogante boobee bëgguñu gis benn supporter yor téléphone am di photo wala bokk yu ni mel comme ni nga tàmmee di ci stade yi dañoo bëgg kat voilà ñëpp di pousser seen équipe bu ko defee ñu am ndam bu rëy face aux Mancuniens. Séville PSV à partir de 18h45 Bayern bi nga xam ne voilà qualifié na ba noppi voilà moom ak Copenhague 20h Arsenal Lens de Nampalys Mendy Real de Madrid Naples Braga Union Berlin Benfica Inter Real Sociedad Salzbourg. Chelsea nag ñoom nee na kat dañoo am mbébé recruter 2 à 3 heures ci mercato d'hivernal bi et que ñooñu bu ñu ñëwee nag dinañ compenser nag voilà ay départ kon xaar leen bu baax ci mercato bi ñu libéré ay joueurs bu ñu soxla ci The Telegraph. Manchester City donc de moom moo jël points yu bëri en Premier League cette saison année 2023 bii et que ka nga xam ne moo ci topp mooy Aston Villa Unai Emery. club yu bëri nag ñu ngi bàyyi xel Mason Greenwood mi nga xam dañ ko abale foofee ci Getafe muy wane boppam buy soxni ko ci AS ci Red Devils yooyu la ñuy desandi ndax ñoom nag dañuy ut ay renseignement ci Timo Werner buy soxni ko ci Sky Germany
Arturo Vidal mu ne bii nga xam ne Alexandro Garnacho dugal na ko contre Everton lu rëy la pour moom nag waaye li nga xam ne nag moo yàq lépp mooy que lan mooy waral kat mooy célébrer comme Cristiano Ronaldo mu ne nag boo bëgg ñu fàttaliku la nag boo dugalee biiru ba yu rëy yi kat day créer sa célébration ko defee kat voilà ñu lay bàyyi xel. Armando Broja moom nag Fulham nee nañ kat dañ ko bëgg recruter ci mois bu janvier bi mu bawoo ca Chelsea. Tottenham ñoom kat seen mbébét ci mercato biñ jublu nii mooy ñu recruter benn défenseur central ak benn attaquant bu soxnikoo ci Zemel Manuel Neuer ak deuxième portier bavarois bi mooy Ulreich xaatima na contrat buy dem ba 2025. Fernando Caro président Bayern Leverkusen moom nag voilà mere na loolu nag nit ñi tërëlee li nga mooy CAN 2023 bi mu ne jaarul yoon Coupe d'Afrique bi nag muy am en plein milieu de saison ci digg saison bi nag mu ne loolee nag dafa war a changer ba tax na kat voilà nee na kat du xëccoog waa FIFA waaye ñoom dinañ xool ba xam yan possibilités yi nga xam ne yoon moom la leen may bu ko defee kat ñu bañ a libéré seeni ay jours yi nga xam ne voilà dinañ jonte ci CAN bi et que rawatina si attaquant bi nga xam ne ma ngi fay wane boppam di Boniface. Gareth Southgate nee dina def le tout pour convaincre le jeune Kobbie Mainoo bi ma ngay doxal fa fekkee Manchester United fukkeet ak juróom ñett la am jour bu xarañ la bu ko defee kat mu doxa avec les Tigres Lions au lieu que muy dem doxal foofee ca Ghana. Amadou Diouf xam nga ne dafa may gaañu ci coupe du monde U17 bi moom mi nga xam ne moo newoon suñu yaakaar ndax kat voilà ndorteel bu baax donc dee la amal ak suñ gaynde yi mu lakk caaxi ñaari yoon waaye liñ fësal ci xibaar yi mooy que moom xam ngeen ne dafa may gaañu ba tax na nag xam ngeen ne club bi nga xam ne mooy Metz am na yaakaar lool ci moom naan doon nañ fësal ci xibaar yi lu ci mën ni voilà Mundo Deportivo di fësal kat club yu mag ñi ci ginnaawam. waaye nag dafa fekk ne kat Génération Foot ak waa Metz dañoo xaatim contrat jour bu demee ba am 18 ans kat wane boppam fi mu njëkk a wutali mooy le club messin Metz bu ci jaaree kat jaay ko club bu mag a mag noonee lañ mës a doxalee ci noonee dañuy protéger seen futur joueur benn mooy Amara voilà cat bañ kaa dugg ndax moom dafa may gaañu kon actuellement kat buy sonniko ci kayitu xibaar yi. voilà mi ngi fu fekkee centre formation bu Metz bi bu ko defee kat mu amaloo ay fajoom kon ñu souhaité que prompt pour rétablissement. Team Talk li mu fësal ci xibaar yi mooy Real de Madrid ñi ngi bàyyi xel bu baax Ivan Toney le joueur de Brentford bi nga xam ne kat club yi ci mel ni Arsenal Chelsea ñoom aussi ñu koy bàyyi xel ci fenêtre de transfert bi nga xam ne janvier bii kat lan dara tàmbali. gaay nag club yu mag a mag en Europe teg nañ bët la défenseur uruguayen bi nga xam ne mooy Araujo Bayern fësaloon nañ ko waaye bu ñu soxnikoo ci Fabrizio Romano aussi club yooyee kat ñi ngi def ay jéego pour mën ko xaatimal contrat mu jugee c'est le club catalan waaye club catalan boobee xam nañ kat voilà benn jour bi il est convoité mooy club yu bëri ñu ngi ci ginnaawam ba tax ñoom aussi ñi ngi def le tout dina si fay xool ba xam moom nan lay renouveler contrat am avec les Blaugrana.